la seen number one di Bawal waaw. yàlla defal leen barke bu ci kenn yàqu bu ci kenn yàqule saa yu ma jullee loolu lay njëkk a ñaan ma mel ni cër la ma doon ñaan yàlla suñu borom defal na ma ko ndax su fekkee ne Cheikh Ndigal dafa ñëw suñu Ismaïla ñëw am cër bu mu am ci suñu borom yàlla dogal koo xamante dafa bokk ci kër Alaaji Saapenda te suñu Ismaïla ba muy sënc la muy sënc Alaaji Saapenda dem teew fa ñu jox ko ca cer kon loolu jar naa sant yàlla suñu Asan cer bi nga jox yi bu mii billaahi baatin la waaw kon ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ Saaliw mi ne soo gisee ma wax la ne lii mu def nii baatin la xam na ne moom mii baayam ak sama baay kenn lañ woon ba comiteralu ca xar bi ko baayam di yor sama baaya ko yëkkati teg ko ci loxoom mu yor ko muy léppam nag lu mu bëgg a def diisoog moom ba ni ko yàlla jële ci loxoom moom mii mu nekk sama xaritu dem ñu dem Touba mu jënd kër ma jënd kër mu tabax këram ma jël sama kër muul ca 2 tonnes 500 ba war koo commencé gis benn këru Ndakaaru jël ko dugal ko ca ne ko bàyyi naa la foofa gon loolu xarit bu yàgg la mu doon jóge njaakaan di ñëw fii di yëndu ci man gon Ibrahima soo jëlee cër bii Saliou Faye mii di sa baay sama baay ak baayam nekkoon benn maak moom ñu nekk benn nga jël cër bi jox ko mel na ni cër boobu nga ko jox man nga ko jox Saliou barke borom Touba maa ngi ñaan suñu borom lii la cër bii la yi bu jox mboolee seen képp koo fi àndal aju bu mu fi aju maa ngi ñaan ci dërëjay Serigne Touba yàlla na faj barke borom Touba sama xol laa ko tibbe ndax dama cee bégg lool mu mel ni cër bi man lañ ko defal waaw ndax kii bi muy def loolu yëpp xamu ko ci moo tax man ne cër bi baatin la kon nag maa ngi sant mbooloo mi yëpp di jéglu nag lu ci dëng ñu xam ne moo tax di doomu aadama la lu ci jub rek ñu xam ne sëriñ bi la gon sëñ Moodu àggalal ma kaddu yàgg sëñ bi yow itam boo jëlee sa cadeau nga ñaanal ñu yàgg fi ndax boo déggee ma wax la loolu damaa fekke sa jeetaay yu bari loo wax mu am te sëñ bi bëgg nañ fee yàgg xam nga li tax njaay ceeb bi dafa commencé comme a bëgg a neex matta yi gën a nooy oto yi gën a rafet kër yi gën a rafet kon yàgg fii ba fekke loolu da cee baax bëgg nañ nga ñaanal ñu nga ndax ñun ñu yàgg fii man sax boo ma dimbale woon man comme rek man nii ma def nii samay at yépp ñooña ñoo xam ma door a am benn at nii tey rek man dama fay bëgg a yàgg bi man moom bëgg naa fee yàgg bu mu wax day yàlla bu loola passé sëñ Modou yat danga maa jox kàddu boo xam ne lu ma neex la li tax mu neex ma xam nga àdduna ku wax ne neexul mbaa dafa jeex say fan a jeex ndax boo ko seetloo dañuy wax naan àdduna dina tukki dañoo juum booy dund di dund ba dee rek sa àdduna tukki na àdduna commencé neex ci liir ba àdduna bu tukki ñun kenn du ko fekke dañ koy dégg rek bu ko wàcc liggéey rek sa àdduna tukki waaye ki door a juddu ñu war a am juróom-ñaar fukki at kooka it bu wàccee liggéey rek àdduna am tukki rek waaye ñun nañ koy dégg rek sëñ Assane sëñ Modou mi Saapenda Yat Alaaji Saapenda Yat bu Mbooyeen mooy waajuram boo déggee mu ne sëñ Ismaïla ba mu feeñee ba moo njëkk a dem woyu ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne cëpp ci àdduna ba guddi ga mu wàcc Makka boroom xam-xam yépp lal yi dañoo yéeg ci seen kaw dañu lal yéene bërët yéeg ci si boroom xam-xam yi ci seen kaw ba set ñu du leen lijjanti ndax leeru yonent bi loolu lag yat dafa dalul sa waajur Saapenda Yat bu Mbooyeen waxuma la diggante fii ak Mbayaar te lii may wax nii ku am ñeent fukki at mbaa fanweeri at ci gannaaw diñ ko xam diggante fii ak Mbayaar
ku am ñeen fukki at ku mos a jaaxle xelu ñëpp dem ci sa alaaji sa penda yat bu mbooyeen ku mos a jaaxle sa doom di yuuxu guddi ak bëccëg doo am jam mbaa ñu war laa tëj suba mbaa nit jël sa yëf mbaa nit ëpp la doole sa xel dem ci alaaji sa penda yat bu mbooyeen wax ja bëri wut jëfin bëri wax ja dafa tuuti woon lool waaye ci gannaaw wax ja comme balu fetel waaw xam nga dañoo wax ne adduna bi dafa yàqu déedéet yàquwut dafa door a jag man de kenn net lu ma sëñ Assane man ba may dem quartier 83 ma def recrutement fii ci Njaareem war a décoller dem armée te sama poids motut ndax dëgër bopp damaa gis nit ñi di solu rek ma ne dinaa solu ma ñëw fekk ko fii mu toog def jàllu suuf bi keleng nii bàyyi looy xoole ma yëkkati li ma teg ci suuf si mu def nii ñetti rëdd yi fii ko nii dal ko dajale ak sunguf si booleeg sama xaalis ne tuxulil ma ñaan mu ne hee yow de deng ñoo tiim bàyyu kii moo di yat alaaji sa penda yat bu mbooyeen mu ne kii de def ñoo tiim ma ne tiim ma nar a nekk Sénégal fii bogga rek fii nangam mu ne kii de day dem ñu ne day dem fan mu ne kii dina dugg ci avion tiim ñu dem ku matut kilo manqué naa dama manqué 40 kilos te 40 kilos ci jamono boobu mooy dugg service ma dem ñu defal ma apt ma dem ba train ñu sànni ma teni bi ca suba sa ñu fanaani Ndar ba ñu jógee Ndar ba def formation bi ba pare ñu indi le cas Leclerc ma nekk fa 40 jours ñu yóbbu ma Gambie ci biir ndox mi laa jaar de ñu yóbbu ma Gambie ñu toog fa ba mu yàgg ñu jëlewaat ñu fa indil ñu camp Leclerc ma def fa application def fa formation ñu yëkkati ma yóbbu ma Liban ba ma wàjjee buntu aéroport Israël contingent 83 une la matricule 381 01710 ñu wàcce ma Israël ma xool ba mu yàgg sama xel dem ci suuf ci waajuram ma wax ki ma àndal ne alaaji sa penda yat bu mbooyeen waxoon na ma ne di nga yéeg ci kaw ñu yóbbu ma ci biir fi ñuy wax Israël ci poste ba fa ñuy wax dar kanun ci biir poste bi ma yéeg ci benn AML ndax ndombo bi ma joxoon billahi wallahi ma yéeg ci benn AML bi day suus ba yem fa ci jamono boobu AML ku ci yéeg xoolal birig yi ci kër gi birig yi lay seddale AML bi birig yi lay seddale par pièce waxuma nit ñi de birig yi waaw boo déggee ma nga jox ma kaddu sama xel dem fu sori fii ci biir kër gi la sa papa defoon ak man loolu man mosuma toog laal weñ ci sa ginnaaw papa billahi wallahi weñ ba te lemu yàquwut kii sa barki dem lañ ànd sama xarit bee montre bi ma yoroon sax dafa dem ba léegi xam ma fu mu def sa baay bokku ci yéen waa Yadeen nag kaddu bii ngeen ko jox doon benn sëñ Assane Ndiaye ñëw fii fekk ngeen caaf seen gerte ba caaf yi mot ba rafet ba neex caaf yooyu di ànd ak suukar seen waajur bu tedd ba suuloon ko ci biir kër gi sëñ Assane ñëw suuli ko na ngeen xam seen bopp ayu sëñ Seex Ndigal seen mii benn pakk du fi reer pakk bu fi nekk ci biir suuf si dinañ ko suli mbaa mu yebal ko suli kii sax dafa bokk ci yebalakaan yi ñi yebale waxuma mu ñëw ba ci biir kër gi te nag beneen mboot da cee nekk waaw géwél magut de bu nekkee liir baay ji bu toogee ak moom di ko wax ba wàcc kon fa àdduna commencé la koy wax Aliou Sène mi nga xam ne moo njëkk fii
Dibo Diouf bu Moodo bu sama baay ñoom bakk naan Dibo Diouf a roog som a Dibor a roog som tala wali fa nena sutu ka njambur yanga xel si xa kala ɓaal ni fu yeere ɓaal ka bu Dibo Diouf a mosena fak ala ya Dibor a roog som a Dibo Diouf a roog som ala xañana ba ref roog ala wasi roog rek ta ref roog lambre laya nen o kiin Dibo Diouf a laya wali fa nena sutu ka o njambur yanga rok wa yeere ɓaal ka ala kala u ka kala ɓaak na ala tuk ala kalta ñowes ala nda bu boba mu kina refna sereer ala fato refin te si ko njiriño ngan sereer ke waaw waa ji ngeen laal nag moo tax loolu bo taminta Ibrahima jini ba sa jinatin talaya ka kino xana lela amakan ngom to ageno ngoye teri mo xone ala hayrata makka makana makatay bogu fasix fa daqo te waxene Dibo Diouf a lay ina fasix fa daqa tarim kon makana makatay loolu tax booy ànd ak géwél muy loolu ngarit na andona te ba ofa fi ufa fa ba sin salit besane ne cungek ala dëkkandoo a jam dëkkandoo jam rek a ci gën bés du ñàkk dëkkandoo jama ci gën ala bés du ñàkk are da nga ngarit na refe na nene te sëñ Saali mi kenn gënu ko kii kenn gënu ko kii kenn gënu ko yoonu sëñ Cheikh Ndigal Sène bi lim ci yéene dooleem mo nagu ko kii kenn gënu ko man du ma waxantu yow xam nga samay mbir looloo tax kii kenn gënu ko sëñ Assane te nag yow jën lewetut géej ga mu jóge moom la loo amagul rek njaay dafa des tuuti rek waaye doo ñàkk dara yow maa ko wax gaa yëpp bu ñu demee ba tele rek nga door a jóg yow dangaa yërëm jaam yi li tax nit di joxe boppam adduna ak alaxira dafa nekk ci sa xol bii jébbal naa la sama bopp adduna ak alaxira boo gëstoo ba gisul beñ bi boo yeboo xaccal sëriñ yu bari ngi nii xamuñu lan mooy sëriñ yow bokkoo ci njaajaat boo joxee sa sëriñ loxo siyaare ko dem juróom-ñaari jéego gëstoo ko fekk mu ne mit bàyyi ko matul sëriñ sëñ daaw jox naa la sama bopp adduna ak alaxira nga ree erreur la xam nga li nga soxla ñu dugalal la weef xalaatoo yamal xayam kii day dimlaate kii dafa xalaat yamal xayam toujours jébal naa la sama bopp adduna ak alaxira nga ree sëñ Tuubaa nee na motul sëriñ ba am na sëriñ yu bëri seen taalibe ñu ngi fii ci prison bi mënuñ ci dara adduna bi dafa te eggaguñu yamal xayam boo amee sëriñ nii la lay def da lay teg ci yoon ngay muñ di jéggale di jéggale bañ a faat waxtu loo am joxe te ne tel ne mit waaye sëriñ boo xam ne yow da ngay ba déedéet waxuñu loolu wax ci jar da bari yow laa yaakaar nanga ko mote rek mbir mi du mbub de fasu rawante yi du ci course du ci tegg bi ci kaw fos bi déedéet du foofu de damaa wax ba son nag joxe leen addiya non déedéet maanaam li tax ma wax leen lii maanaam bu fekkoon musique la dangay dagg billet ba pare door a xam lan moo fi nekk dangay dagg billet ba pare boo duggee ci billet bi fi ngay duggee billet bi yaa ngi ci buntu safara xam nga ko te waaye jaral na la lii nag maanaam dajalee leen ma ko ngir yàlla ak jëmu sëñ Abak Ali waaw ma ne dimbale leen ma ku fi xalaat ordonnance mbaa say tànk yu métti joxe leen ngir sëñ Assane joxe leen ngeen am jàmm li ñuy muccal ci feebar yeeg lu kenn xamut dee leen ko xam boo demee tey barki dem bi Sénégal gagné coupe bi nit ñi dañoo peinture ba peinture garab yi te amuñ ci dara man moom duma leen di waxal ci diine bi wocci leen noonu seen kii noonu kii déedéet teg leen fii bu ma xëyee mën a naan café sëñ daal
ah non nit ñi